Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiina it kenn tuddewut ko Sëñ Tuubaa ko tudde Sëñ Tuubaa moo ko tudde Baabul Muridiina moo ko bind ab bataaxel def ca loola moom it ku ne xam na ne bis bii ñu jublu muy suba ci la ko sëñ bi yeewu woon gërëm ko wax ko ne ko sa borom gërëm na la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm na la gërëm naa la li nga fi doon wut am nga ko ndax ku ne xam na ne Cheikh Ibra bi mu ñëw ci sëriñ bi sëñ bi dana ko ana luy say tànk mu ne ko yàlla a bëgg àgg ci yàlla dama tax a jóg daane ko te àgg ci yàlla moomu kat ñor na ma ñor goo xam su ma waroon adduna bépp gisuma fi kuy dund ku ma mën a àggale ci yàlla lu may kama gis mu mën maa àggale ci yàlla bàmmeel la mu nekk laa fekk sama passeef ak sama dogg dana ma may ma sax fa di jaamu sama borom di ko liggéeyal ba am li ma bëgg sëñ bi ne ko moo ne yow day niroo nañ pas-pas tuuti ndax man de ki may xeeñtu te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ma ñëwoon fekkuma fi xadis fekkuma fi alxuraan fekkuma fi benn téere bi koy jàngal fekkuma fi jenn jeexit lu may ma xam ne suuf sii da daa dox asamaan si ko daa tiim weer wee ko daa tiim jant bee ko daa tiim sama pas-pas ak sama yitte dana may li ma bëgg ci moom naa ko am mu ne ko ayco mu ne ko ayco ñu jaayante gi sëñ bi dane ko da ngay jaayanteek man ci di topp sama ndigal ci buy neex ak buy naqari booy sawar ak booy taayal te it doo ma soxlaal nag ci àddina aw fepp waxuma nag ay kër ki waa kër mu nangu foofa it ni suñu borom di jëfee akub jaawam ñu la Sëñ Tuubaa jëflanteek moom te mooy suñu borom saa yoo sooboo jublu ko daf lay seetlu wa maa kaana allaahu li yasara al muminina ala ma antum alayhi xatta yamisa al xabisa min at tayyib du bàyyi way gëm yi lu may mu dem ba xam bu wóor ñi ci dëggal ak ñiy wax la neen xasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanoon wa laqad fatanna allasina min qablihim fa la yaalamanna allahu allasina sadaqu wa la yaalamanna alkaasibin faw da koy seet ni mu koy seete it ci kumpa lay doon sëñ Moustapha moom Cheikh Salihu yàlla na ko fi yàlla gën a yàggal te may ko ak wér mosaa dégg mu di ko misaal ci ne li suñu borom di wax ne wa maa kaana allahu li yutliakum ala alxayb mooy suñu borom da leen seetlu waaye nag ci kumpa la koy defee mu ne mu ngi mel ne yow nga ñëw jébbalu wax li ngay wax daan ne jébbal naa la sama bopp àddina ak alaaxira loo ma digal ma def ko loo ma tere ma bakku ki nga jébbalu bëgg a xam ba xam li nga wax dëgg la wala déet mu ne la dama la yónni Ndakaaru te dangay dox ca saasa bu dee li nga waxoon du dëgg dangay lànk seen diggante yam fa mu jeex waaye soo jugee ne ko fas nañ ko yéene daal di fas yéenee dox moom ci boppam mooy wax ab chauffeuram ne ko gaawal dëkk ko yóbbaale ko nga xam ne yow liñ bëggoon a xam rek la ñuy jubloo xam waaye jubluwu laa teg ab coono Cheikh Ibrahima ak sëriñ bi noonu la demee ndax diir bu gàtt rek la liggéeyal sëriñ bi yeewi ko gërëm ko adduna sépp ne kër topp ko waaye taxu ko woon a jóg wax nañu bis sax sëriñ bi toog na di waxtaan ak ay nit bu ne leen saa yoon demee ba denc soxna ma wax leen ni ngeen ko yore fa Cheikh Ibrahima nga fa mu ne dëggit waay denc ci laa waay sëñ mu ne ko waaw Ibra Fall ci la kay nga xam ne kon léegi ak seetlu la woon ba defee liggéey bi mu liggéeyal sëriñ bi it liggéey bi gàtt na guddul lool waaye tar na lool wax nañ ne kenn daawu ko gis mu tëdd nelaw kenn daawu ko gis mu toog di noppalu foo ko mas a fekk benn mu ngi root wala mu ngi buub wala mu ngi faaw daal mu ngi ci dara bi ñu ñëwee it la soppi lu bare ci mboolem xeeti teggi ñi nga xam ne war nañ koo jëflanteeg sëñ bi te booba mel ne xam ko jafewoon na moo ko xam la leeral ko xëy na sax leeral googu mu ko leeral ba ñëpp xam ko moo tax sëñ bi tudde ko Baabul Muridiina loolu laa jàpp bu dee moom ci jëmmam it
sëriñ bee ko seereel boppam te li sëñ bi wax ci moom doy na sëkk jërul dolli foo xam ne Ibra Fall day lu ngeen gis mu am ko du ak payam ndax man adduna bëgguma ko te duma feeñal sama dara xam ngeen lu ko may bëgg nañ ko xam mu ne fa xasiiti woo moom la moom a njëkk raamam kon barke beeg mbooloo meeg lépp wax nañ ne sëñ bi nee na fa xasiiti woo moom rek la raamal gam ko njëkk raamal ci la ko yàlla fayee lii lépp te ëllëg sax ñëw ko daana waxi ne Ibra Fall de fi mu àgg ci man ba ma defal ko li ma ko defal ku ko weesu lu toll ni ab sibra dinaa la wan loo xam ne gisu ko moom waaye àgg fa jafe la ndax fi mu àggoon ci bëgg sëriñ bi bëgg gu tara goo xam ne daanaka fa ngay yem boo doon xool fa ne doo gis mukk ndax keroog bi ko sëriñ bi yeewi moo ak Cheikh Massamba Diop Sam ak Cheikh Abdourahmane Lo ak Cheikh Ibra Sarr Njaañ ñoom ñii la yeewee ndaw keroog bi sëñ Cheikh Mouhamadul Amine Bara moom Cheikhul Khadim gënee àdduna ci la leen woon ne leen li ngeen doon wut gan gi indaale na ko ci la leen yeewee waaye ku ne bi mu la laajee li nga bëgg nga wax ba es ci moom daf ne ko man bëgguma dara saa yu ne naa lay gën a bëgg rek laa bëgg waxtu wu ne naa lay gën a sopp moo taxit loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ab kaw bu ñëw rek fekk ko ci biir nit ñi mu toog mu ne ko yaa rasulullahi kañ la bis penc di taxaw fekk boobu Yonent bi bëggut ko laaj ndax yàlla da koo lëm mu tàng ba kanam gi feeñ ci ba mu feeñ ci kanam gi mu ne ko loo ko waajale ba di ko laaj bëgg naa yàlla ak yonentam neen ca saa si tàngoor yi dañoo gis mu dem soppi ku mbégte mu ne ko almaru maa man ahabba ko bëgg ku ne ba ëllëgee yéenay ànd loolu nag dafa mel ni Cheikh Ibra sëñ bi da koo feeñalal fii ci àdduna ànd googu mu ànd ak sëñ bi ngir cofeel gi mu ko sopp moo tax kenn mënut a tudd sëñ Tuubaa te tuddoo ko foo gis foto sëñ Tuubaa sax boo xoolee gis ko ci wet ga loolu lépp lu ko yàllay feeñalal ci àdduna la ci diggam ak sëñ Tuubaa la man loolu laa jàpp mel na it bëgg day mbir moo xam ne jëmmi sëñ Tuubaa ci boppam ki muy liggéeyal te mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diggam ak moom bëgg rek la fi doxale ndax mu ngi wax ci asiru xusóor yi xalat wal ahlu anni tafarraqat li wàcci lesi anhul madihu xasiru samay kër tas na sama njaboot tasaaroo nañ te dara yóbbuwuma ko lu dul tagg kii may tagg te mooy Yonent bi liggéey gi mu koy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te sax xam naa ne du ma mën a matal lépp xasiru dama ci gàttañ te teewul nee na liggéey boobu mu ko doon liggéeyal ak tagg gi mu ko doon tagg li muy bari bëgg ko doo nga tax daxaani li ixdaami nabi xubbu saati daxaani ila matin nabi xubbu saati sëñ Tuubaa ñu ko Yonent bi fayal ci bëgg ñu ko bëgg nga xam ne sakkulut boppam dara sëñ bi sakkulut bokkam dara jéemut a xam lu muy doon wala lu muy am la muy doon Yonent bee ko sàkku def ko la muy am Yonent bee ko fàggul jox ko bu dee li muy doon Yonent bi moo dem ci yàlla ne ko kii laa bëgg nga def ko muy xaadimu rasul raama rasulullahi min ilahi kaw ni xadimahu wa abdullahi loolu leer na alal la si talaba kaw ni al xadim lahu salaama dil bariyati al xadim moom moo dem ci yàlla sàkku mu doon ki koy liggéeyal loolu mooy li mu doon bu dee li muy am it lépp Yonent bi ko sàkku waaye fàggul dara moo tax mu ne talabta rasulallahi lii fawqa matlabi minallahi rabbi wa raja lam yu xayya bi loolu lépp bëggum ko bëgg sax ci moom ba far lépp lu mu waroon a bëgg far lépp lu mu waroon a am jënde ko bëgg Yonent bi ak liggéeyal ko ba tax mu naan mahat mahabati yal muxtaar sayidana xubbil maxaani wal ahlina wala wala daa dami wa ahli wa awlaadil fidaau lahu habdan qadiman lahu muskaanan li sanada moo tax Yonent bi faye ko moom it wan ko ngoram ak tedd nga am ak baaxam dem ca yàlla fàggul ko li muy doon fàggul ko li muy am Cheikh Ibra Fall it noonu la demee ci sëriñ bi ndax jéemut a fàggu dara jéemutu wut dara ndax ba ko sëriñ bi laajee ne ko sa boroom moo wax ne na nga wax li nga bëgg bu ko neexoon fàggul lu ne
waaye dana sëñ bi amuma lu may bëgg saa yu ne naa lay gën a bëgg moo tax it li muy am ak li muy doon sëñ Tuubaa ko faggul jox ko ko te kenn du ci mën dara. bu dee ndogu yi ñuy def ci koor gi it mel na ne moo ko digal yaakaar naa ku seetaan ci télé yi da nga gis kilifa yi ci boppam kilifa yi Baay Faal yi ci boppam wax nañ ko waxee ni wu leer woo xam ne jëlatul dara di ci dolli ko bi mu nekkee Thiès ci 1916 ci la ko suñu borom sëriñ bi digal muy togg ay ndogu di ko indi mel na ni am na wax yu bari yu ca aju yoo xam ne teewluwuma ko na ma ko war a teewloo moo tax duma ci bëgg a dugg di ko yaatal waaye daal ndigalul sëñ Tuubaa la te it joxe aw ñam day lu rëy loo xam ne nit ñi sax day mel ne dañ ko desee xam ci njëriñam am na ko déglu sëriñ bi ba nag ne ko Mbàkke man de dama laa bëggoon a laaj mu ne ko laaj day dana tax a xam mu ne bisimilah mu ne ko damaa gis ne li yàlla digle bari na lool li mu bëgg bari na te mënumaa def lépp ma bëgg a xam li mu gën a bëgg lu may sàgganee loola bañ caa bokk li muy bañ it bari na lool mënumaa bàyyi lépp ma bëgg a xam li mu gën a bañ lu may defi loola bañ caa bokk sëñ bi ne ko li yàlla bëgg li muy bari joxe aw ñam la ci gën a bëgg li muy bañ li muy bari fekk kum nangul nga gàntul ko la ci gën a bañ Cheikh Ibra nag ku ne xam na ko ci joxe aw ñam njabootam képp wuutu nañ ko ci doon nañ ko ci rafetal nañ ko àggale nañ ko fu kawe fam ko bàyyi woon bu dee fekk yàlla nangul nga gàntul ko it yàlla musal na leen ci ndax loolu moom mooy Sëñ Tuubaa moo ki nga xam ne yàlla mënta mun ci moom dara suñ fal daa naan tooñ yàlla la gën a ñemee ci tooñ sëriñ bi ndax yàlla boo ko tooñee boo ko jéggaloo mu jéggal la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko tooñee boo ko jéggaloo mu jéggal la waaye sëriñ bi boo ko tooñee bu la jéggalee sax yàlla ak yonent bi dañoo xër ci moom ba dañ koy fayul waaw kon nag yàlla nañu yàlla defal ak dégg ak topp te xéer ñu ci Sëñ Tuubaa yàlla nañu yàlla xéer ci Sëñ Tuubaa nañu yàlla xéer ci Sëñ Tuubaa te nargam ñu ci moom tënk ñu ci moom jatan ñu ci moom pinti panta ñu ci moom xam ngeen luy pinti panta mooy boo boolee tënk ak jatan tënk mooy aw fas nga yeew ñaari nga boole ñaari tànk yi takk jatan mooy boole tànk kanam bi ak bu ginnaaw bi boo boolee ñaari yëpp nag mooy pinti panta yàlla nañ ko sëñ bi de suñ borom def ci sëriñ bi yàlla bu ñu xam dara lu dul moom yàlla bu ñu bëgg dara lu dul moom yàlla bu ñu wuttuwoo dara lu dul moom yàlla na nu farwan ñu rees ci biiram asalaamaaleykum wa rahmatullah la ilaha illallah la ilaha illallah